السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk yi ànd ak seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Muntaqa Bachir di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Serigne Touba gépp di nuyu ak ziara Serigne Bassirou Anta Niang mi toog toogaayu Boroom Daaru Muhti nuy ñaan sunu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak njabootu Boroom Daaru Muhti yépp di nuyu ak ziyaara buntu kër yi Serigne Touba yépp waaye di nuyu ak ziyaara cheikh yi Boroom Daaru Muhti yépp di ziyaare Serigne Moo Doon Mbakke mi toog toogaayu Seex Abdou Xudoss Mbakke ak njabootu Seex Abdou Xudoss gépp waaye kilifa yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun ci seen chaîne bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare sëñ Abdou Aziz Touré ca Fass Touré xalifa sëriñ Adi Touré di ñu fàtte itam sëriñ Muntaqa Bachir moom Cheikh Mahamadul Mourtada nekk ca Amérique di ziare sëriñ Dame Gueye moom Serigne Balla Gueye Marakan nekk ca Diwo ca Côte d'Ivoire waajuram Serigne Balla Gueye moo Serigne Beyti Diop ñi leen Boroom Daaru Muhti yebale ca soldaar ga ñu demoon ba Maroc ñu jënd fa ay sikaara ak i dal yónnee ko Boroom Daaru Muhti ba mu bind leen ab leetar bu am solo kon sëñ Dame Gueye ñoo ngi lay nuyu di la ziare di ziare Serigne Abdou Xudoss Gaye mi toog toogaayu Serigne Balla Gaye Mbarakan bokk yi tey dañoo ñëw fas yéene jéem a xamle ñaareelu xalifa Boroom Daaru Muhti di Seex Abdou Xudoss Mbakke. Seex Abdou Xudoss mu ngi feeñ diggante atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett wala juróom-ñeent 1908 wala 9 ndax moom moo waxal boppam ni def na fi ak waajuram Boroom Daaru Muhti fanweeri at ak juróom te 1908 ba 1943 mooy war a doon loolu waaye lu ci manti am daal moom mu ngi feeñee Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbakke barab boobu nga xamante ni waajuram moo ko sañcoon ci ndigalul Serigne Touba ci lettre bu mu ko yónnee woon booba Serigne baa ngi Gabon ñu ko na sañc guy tàggoo tudde ko Daarul Manaan te Boroom Daaru Muhti woolu Serigne Maxtaar Bintaloo waajuru Serigne Hamidou Lo ak sëñ Cheikhouna ñoom ñu ko demal sa daara jël fa ay dongo te ngeen dem fa guy ga bu ngeen demee ngeen nisar fa ab dëkk 1900 la ko sanc 1902 sëriñ bi ñibbisi kon Cheikh Abdou Xudoss mu ngi feeñee Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbakke xam ngeen ni Boroom Daaru Muhti njabootam moom Cheikh Abdou Xudoss Mbakke moo ma waxal boppam ni ma njabootu Boroom Daaru Muhti day ñu ci dul ñi nga xamante ni bi ñuy feeñ boobu sëriñ baa ngi ci tukki bi ak ñi nga xamante ni bi ñuy feeñ fekk na sëriñ bi ñëbb si Touba maanaam ñi feeñ ginnaaw 1927 ñooñu rek la sëriñ bi joxewul seeni tur waaye ñi ci des ñëpp saa bu Boroom Daaru Muhti amee gan day yónnee ci sëriñ bi ngir laaj yi aw tur loolu sax ñu ngi wax ni am na ci njaboot gi ku ci feeñoon Boroom Daaru Muhti yónnee njaareem ci sëriñ bi di laaj aw tur booba dem jafe na wax nañu ni ba ñuy xaar ndaw li di ko xaar ba ñëwut
ñu bëgg a julli takkusaan borom Daaru Muhti ni kon de booy boo nu jéem a dàkk sëriñ bi dàkk baatub dàkk la jëfandikoo daal di koy tudde ko Saalih waaye ba ndaw la ñëwee indi leetar bi sëriñ bi bind ba ko borom Daaru Muhti ubbee Saalih la ca fekk kon dàkk ga mu doon dàkk sëriñ ba tur wa mu joxe bi leetarub sëñ bi ñëwee tur woowee moo ci nekk kon Seex Abdou Xudoss bi mu feeñee ku ñu doon wax Baye Jong moom la borom Daaru Muhti yebal mu dem Ceyeen Jolof fekk fa sëriñ bi xamal ko ne ko soxna Mbarem Balla Sill am na gan xanaa ñu fàttali rek ni Seex Abdou Xudoss soxna Mbarem Balla Sill moom sëriñ Mirina mooy waajuram mu jigéen waxoon naa ko démb mu bokk kook sëñ Mahamadan ak sëñ Modou Habib ak soxna Astu Cerno borom Daaru Muhti di waajuram mu góor kon Baye Jong moo dem Jolof ci sëriñ bi borom Daaru Muhti yebal ko ngir mu sàkku ji aw tur fekk na booba magam Cheikh Abdourahman Mbakke danañu ci ñëw moom moo njëkk a feeña Daarul Manaan borom Daaru Muhti yónnee laajiw tur fekk booba sëriñ bi mu nga ca këram ngee mu denc soxna Fatou Si Diop di Daaru Rahman mu ni Baye Jong boo demee na ko tuddee Abdourahman ba fa sëriñ bi bàyyi ko ñëw sañ ci kër gi sëriñ Cheikh Bombali nekk ci Thiène muy Daarul Xudoss sang bi ñuy waxtaane feeñ mu yónnee moom borom Daaru Muhti ngir laaj aw tur sëriñ ba ni ndaw la boo demee na ko tuddee Abdou Xudoss moom Cheikh Abdou Xudoss daana wax ni Thiène day cosaan yàgg fa ndax fa la ko sëriñ bi fekk waaye sëriñ bi moom Daaru Rahman la fa amoon ak Daaru Xudoss mooy sama tur wi maag sëñ Abdourahman Mbakke moom nag fi ñu jaarale doomi soxna yépp fa la ñu ko jaarale waxoon naa leen démb ni leen borom Daaru Muhti ak njabootam ku ci masa mbind ab kaamil dalay boole kaamil bi jébbal la Sëriñ Tuuba noonu mu defoon sëñ Modou Habib ak sëñ Ibra Fan Ñang Cheikh Abdou Xudoss Cheikh Abdourahman ak sëriñ Cheikh Faty Fall ñoom la borom Daaru Muhti boole ak seeni kaamil jébbal leen sëriñ bi ba ñu demee sëriñ bi dafa bind ay turi téere muy téere xam-xam yi ñu war a jàng moo Cheikh Abdou Xudoss daana ko nettali di wax ne ba ñu demee di sànnu si lañ fa njëkk a jàng mooy Mawaahibul Xudoos bi sëriñ bi bindee turi téere yooyu daf leen a boole ak jëmm ji nga xamante ni bis ni tey la fekki woon waajuram wa di Cheikh Moustapha al Karim may sàkku ci bokk yi fu ñu nekk di nu dégg ku ci mën a def Faatiha ak fukki xulu ak benn tëje ko salaatu ala nabi ñu def ko addiyey njool Aminata Lo Cheikh Moustapha al Karim ñetti fani Chaabaan diw baraxlu la fekki woon Serigne Touba loolu maa ngi koy sàkku ci bokk yi moom sëñ Modou Moustapha moomee moom la Serigne bi ni koon na leen wutal am kodd maanaam na leen xottil ay sër ni ko ñoom kat seen waajur sonnoon na ci yow lool sëñ bi nee na Cheikh Abdou Xudoss sëñ Modou Moustapha moo leen ñawlul am kodd nag mooy li ñuy wax léegi ay yére nee na dara yi mu leen ñawaloon bokkul ak sunu dara yi nga xamante ni poos bi nii lay duggee nee na yi ñuy wax dara yi naar nga xam ni poos bi nii lay duggee dara yi mu leen ñawaloon
noonu la poos ba mel du poos bi duggee ci wet waaye mooy poos yi nga xamante ni ci kaw lay yi duggee nee na ba ñu demee ci sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi mu baax ma ak turi téere ya ko sëriñ Touba digal ngir mu jàngal leen ko Seex Abdou Xudoss nee na ba ñu ko jàngee ba mu jeex seenu bëgg xam-xam taxoon na ñu bëgg Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi mu baax ma jàll maanaam jàngal leen leneen waaye nee na def leen ni man de li ma xam jeexul waaye li sëriñ Touba waxoon ni naa leen ko jàngal moom jeex na kon da ngeen di dellu ci sëriñ ba bu nee naa jàll ma jàll bu nee naa fi yem ma yem fi Cheikh Abdou Xudoss nee na ba ñu demee ci sëriñ bi nee na sëriñ bi def leen ni loolu doy naa jaamoo yàlla kon ci la leen sëriñ bi yeewi ñu ñibbi si Daaru Muhti ci wetu seen wayjur yàlla dogal na nag bi ñu ñëwee muy Seex Abdou Xudoss Mbakke di sëriñ Abdourahman ak sëriñ Cheikh Fati Fall ñu dellu si Daaru Muhti ci wetu seen wayjur moom Seex Abdou Xudoss Boroom Daaru Muhti doy la woon ko lool su fekkonte ni wayjur dana damoo doom ñu ni Boroom Daaru Muhti daana ko damoo ndax doy goo xamante ni doyoon na ko wayjuram gannaaw sëriñ Touba moom Cheikh Abdou Xudoss ak magam Cheikh Abdourahman ñoom la Boroom Daaru Muhti tànnoon ñu daan ko jiite julli jiite googu maa ko laaj ndax man yàlla daf ma taw fay xale woon li tubaab di wax accès naam ak jige ci Cheikh Abdou Xudoss Mbakke daa ko laaj lu baree bari ba mujjoon na képp ku ñëw Daarul Muhti tey gëstu ci mbiri borom daaru ci man la lay yebal am na ay américains yu fi ñëw doon def ay thèse ak ñu bari ku ci ñëw ci man la lay yebal ma ne ko wax sëñ bi julli googu nga jiite woon borom daaru de man dama dégg ñu naan julli ki xëyit la woon tabaski mu ne ma déedéet ni ma borom Daarul Muhti bi mu demee ba mag gi dikkal ko dafa am tànk bu ko daan dikkal ab wóom mooy li tubaab di wax genou buy metti wóom buy metti boo xam ni nee na jafe-jafe moo daan bu sujjootee jóge ci sujjoot ba ni ñokket taxaw ca la doon am jafe-jafe loolu moo taxoon mu wut mu jàkka ji nekk ci biir kër sëñ ma daaw ball gi kër gu mag gi te sëriñ Cheikh Khady Mbakke yàlla na sunu borom yokk ay leeram def ko nii mu def sëñ Abdou nee na loolee moo taxoon mu def jàkka ji ci biir kër gi sëñ ma daaw ball moo ko defaloon néegum ñax la woon nee na dafa yónni ku ñuy wax Ceerno Fët Njaga Cheikh Abdou Xudoss ca maandu ga nee na ma dafa woolu Ceerno Fët Njaga ni ko demal wool ma Abdou nee na ginnaaw ba sax lañu ma wax ni sëñ Ceerno Fët Njaga daf ko ni Abdou man ndax ñaari Abdou ngi fi Abdourahman ak Abdou Xudoss borom Daaru Muhti ni ko Abdou moo ci njëkk a gis rek yàlla dogal sëñ Ceerno Fët Njaga njëkk a gis sëriñ Abdou Xudoss ni ko kaay wuy sëñ bi nee na bi mu ñëwee borom Daarul Muhti ni ko demal ci kàggu ga muy li ñuy wax bibliothèque moom ay waxam daf ko daan jotal mu ni ma borom daaru dafa amoon kàggu gu mag maanaam bibliothèque bu mag daf daan jox ay naar ab xaalis ñuy dem gànnaar di fa jënd ay téere di ko indil bu jamono jooju xam ngeen ni mool demewul nii téere jafe woon na mu ni nag bi ko wàjjuram borom Daaru Muhti woo ba mu ñëw daf ko ni
demal ci kàggu ga boo demee nga xoolal ma fa téere bu ñu wax mu dawwana Seex Abdou Xudoss nee na ma dem di seet téere ba gis ko dal di ko koy indil nee na mu jël téere bi di ko xool ba yàgg mu ni ma am dellool téere bi dama doon xool ba xam ndax kuy gàpparu maanaam kuy toog mën naa jiite ñuy taxaw waaye munta nekk kon kay jiite nu julli Sëñ Abdou nee na ma delloo téere ba daal di dellu si nee na demuma ca kanamam damaa ñëw ba tolloog moom ci romb jaan gi mooy ak laltu gi muy toog ma tolloog moom mbooloo mi topp ci mu nuroo lool ak julli gi nga xamante ni bii Sidna Babacar jiite woon na ko sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci tawat ji nee na noonee laa ko jiitee gannaaw ba itam sëñ Abdourahman jiite na ko ndax bu waxtu wi jotee ñaari abdu yi kuñ ci njëkk a gis rek yow yaay ñëw jiite soo génnee bayti jëm kër sëñ Abdou Xudoss am na bunt bu fa nekk jóge ko mu daan jógee këram dem di jiite ji borom Daaru Muhti wax nañu ni moo taxoon ñu def fa bunt boobu kon loolu rek doy na xamle kan moo doon Seex Abdou Xudoss Mbakke ku xam borom Daaru Muhti ak xam-xam ba ku mu tànn ba def la imam nga di ko jiite loolu du màndarga mu ndaw te loolu Seex Abdou Xudoss Mbakke ak Seex Abdourahman am nañu ko ci seen wayjur mu doonoon jëmm joo xamante ni bii bi mu làqoo ak ren fukki at la ak juróom-ñett mi ngi bëgg a am ay fan ndax ku ca feeñoon tey jigéen mat nga am borom kër ku ca feeñoon 2003 tey góor majeur nga kon di ko waxtaane na am ak dundam ay waxtaanam muy discours yi mu daan def Sénégal gépp xamoon nañu ko ba daan ko bàyyi xel bisu xiit yi muy Tabaski ak Korité booba rajo bareegut waaye ñu ci bari dañ daan wax ndax sëriñu Daaru Muhti bi waxagul na am na ku ma nettali nii Cheikh Abdoul Aziz Dabakh am na sunu borom yokki leeram daana ko bàyyi xel ba ab chauffeur am nettali na ni am na fu ñu doon dem xaw ma jak saaw liñ jóge woon jëm Tiwaawan waaye bi ñuy teg julli Daaru Muhti bi sëriñ Abdou Xudoss tàmbalee daf ni chauffeur bi na taxaw chauffeur bi taxaw ba ñu déglu waxtaanu sëriñ Abdou Xudoss ba noppi ñu doog a dem kon nit ñu baax ñëpp doon nañu ko bàyyi xel ndax sëriñ Abdou Xudoss discours am waxtaanam dafa amul woon masla li ñuy wax diplomatie maanaam bu ma waxee lii président bi day mer su ma waxee lii ministre bi day mer su ma waxee lii directeur bi day mer moom le charia wax rek lay wax ca digg ba lay jaar amul masla jaamu ji leen yàlla te liggéey sàmm seenu taalibe waxtaanam yépp mën nañ koo tënk ci loolu saa bu ma saa julli ba noppi waxtaanam ci jaamu yàlla la koy tënk benn xaaj bi jaamu ji leen yàlla ñaareelu xaaj bi mu tënk ko ci ak taalibe ndax daf daan wax ni da ngeen amoon ay dëkki cosaan ak ay tooli cosaan loolu yépp ngeen bàyyi ko ñëw fekk ci sëriñ bi daf ca daan teg ni te mu jar ko lool te nee na bi ngeen ñëwee la ngeen xamoon nu ngootu leen koo xam da ngeen ni sëriñ bi noo ngi ne xamuñu dara kon daananu soññ ci ak taalibe daananu wax ni tuuba li abdil muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat
ñett yooyu muy jëfal sëriñ bi sopp sëriñ bi ak joxe addiya daana wax ni jigéen sax ku ko bëgg faaw nga koy jox ci sa wërsëg kon daanoon wax jaamu ji leen yàlla léeg-léega sax mu waxtaan ba noppi am ñuy ñuur ñu di am lu ñuy wax ndax moom ab discours am bokkul ci ñi daan yombalal nit ñi aljanna daana wax naan ñii wax naan du ma dugg saxaar di yanu sama bagage nee na dangaa war a lijjanti ba xam ndax yaa ngi ci biir saxaar gi wala déet Seex Abdou Xudoss rek moo toog fii ni sëriñ bi layoon na ak noonu ba noppi ndax waxoon na mag ña ci jolof ci yéen jolof ni leen jaamu ji leen yàlla man kat jaamulu wa leen yàlla sama bopp lay jaamul yàlla muy wax joo xamante ni discours yoo xamante ni gaa yi bëgg lu yomb dafa daan am lu muy def ci ñoom daana wax naan mbàkkoo yax yu funux lu mën a ñàkk la discours am yaa ngi fi ba léegi boo ko déggoo ba àddinay tukki lu yees lay doon lu ñu mën a jariñoo lay doon maanaam actualité lay doon ndax def la sëñ ma daw balla doon wax naan boo ma sañoon ñun ñëpp dañuy ànd dem moom Seex Abdou Xudoss Mbakke xam-xam ba tegu ci siraatal mustaqim ba la mu doon bari bari taxul bu daan wax mu ni Sénégal yëpp ak may déglu Sénégal yëpp yéen lay digal wala yéen lay tere déedéet daf daan wax ni yéen ñi ma sañ a digal sañ leen a tere te mooy yéen ñi yaakaar Cheikh Ibra Faty muy doom yi sët yi taalibe yi ak cheikh yi yéen laa sañ a digal yéen laay waxal te lu ma leen di digal lu ne sama bopp laa ci jiital li ma leen di digal nag képp ku ko dégg te rafetlu ko boo ko bëggee jëfandikoo jox naa la digalul nga jëfandikoo ko waaye du ñëpp lay digal loolu kilifa gu nekk war na koy roy ci Abdou Xudoss ndax digal koo war te digal kat mën naa indi leneen waaye moom ñi mu war a digal muy ñi yaakaaroon Boroom Daaru Muhti ñoom la daan digal doonoon ab jàngalekat boobu bu la jàngale rek nga dégg li mu lay jàngal li tubaab di wax un pédagogue ndax xam nga jàng ba am ay diplôme taxut a mën a jàngale soo amee ay diplôme ba noppi boo bëggee jàngale dañ lay yóbbu tàggat la jàngal la pédagogie école normale loolu la ñu fay jàngale mooy naka la ñuy jàngalee moom nag ni Sëriñ Tuubaa daan def ci ay tomb Seex Abdou Xudoss tam daf la daan wax joo xamante ni bu la ko waxee rek nga dégg ko mën naa cee joxe mel ni misaal daan nañu soññ ci natt asaka nam nu ko daan melalal mooy nee na bu fekkente ni nit ki da ngaa ñëw mu jox la junni ni la junni bii yaa ko moom téeméer bi nag boo demee joxal ma ko ka nga xamante ni bii yow maa la jox moom ma xañ ko maanaam sunu borom la ci jublu sunu borom bu la joxee junni ni la yaa ko moom téeméer bi nag joxal ma ko ña nga xamante ni maa leen xañ muy asaka nga ñëw lekk sa junni lekk téeméer ba mu la yóbbante woon te mooy nga béy mbéy mi tonow sunu borom ni la génneel lii jox ko ñi ma xañ nga lekk lépp nee na loolu boo ko defee nit ki te sunu borom munoo def lu ko ump bu koy misaal ci nit nee na boo dellu siwaatee mu joxaat la junni ni la joxal ma ko ni la junni bi yaa ko moom téeméer bi joxal ma ko ka nga xam ni maa ko xañ nga ñëw boole lépp lekk loola moom ma la doon jox te li ngay def umb ko mën na laa xañ kon loola mën naa jur nawet bu teggeeyu noonu lañu ko daan soññe lépp loo xamante ni bii itam ab yoola nga ca daanoon ci soññ juróom-ñaari fan yi sëriñ bi wax te mu nekk ci tasawudu subaan ñu war koo woor te nisfu Shaabaan gii nu jublu
ci la bokk kasu rajab génn ci la bokk jiimu muharram ñetti fari tamxarit ay ashura daf ko bañoon ba daf ko daan yéenelu sëñ Mbakke Jaañ da daan wër bis bu ñu war a woor bu ñëwee mu di ko fàttali dëkk bi am na addis boo xamante ni ci sallallahu alayhi wa sallam la jóge woon muy ñaari addis sax waaye bëggal gu munu bëggal tuyaaba ndax moom nee na ëllëg ku fa am jafe-jafe rek bakkaar moo la ko yóbbee moo tax loo am ci tuyaaba doyut moo tax dañu daan fàttali hadis yooyu te mooy woor weeru koor ba mu jeex nga woor juróom benn fan ci sa wàll dañu ko daan fàttali ba Daaru Muhti daanaka bu ñu waree bu ci suba sax ñëpp umaat ngir woor juróom benn fan yi ba Sénégal sax kooruk Daaru Muhti gi ñu ci bari moom la ñuy wax te jublu ci woon lu may yéene nu ëllëg nu bañ a am benn jafe-jafe ba tax na lépp loo xamante ni ab yoola nga ca ci jaamu yàlla daf nu ca daan soññ waaye daf nu daan soññ itam ci taalibe gi sëñ Abdul Ahad al na sunu borom yokki leeram ngóob mi mu ko njëkk a góobloo atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom septembre 1985 boo demee ci woote ba booba Jibril Fall mi ne woon RTS moo ko jël si woon ma nga nuy wax ni bu kenn ni liggéey loolu naa sëñ Fallu bu kenn ni liggéey loolu naa sëñ Moodu Mustafa ndax la nga liggéeyoon xamoon ndax ma nga fa wala déet murid bi nee na ndigal lu bàyyi ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi bu ñëwee rek jàppal ni sa defaru ca la nekk dafa nu ci daan soññu bay wax ni ñàkk dem ci liggéey bi mu di ko méngale ak saxaaba yi nga xamante ni xaswatu Tabuk xare boobu demuñu ci woon te mu wax ni dañoo dem mujj alxuraan indi leen ba suuf si xat ci ñoom lool muy aay boobee wax la salasati la sina xulifoo googee nekk ca Tawba saa bu ma gisee aaya bi wala ma jàng ba egsi ci rek sama xel ci Seex Abdou Xudoss Mbakke alay dem ndax ak taalibeem ak tegu ci siraatal mustaqim ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu daa ko méngale bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko xare ngir lislaam taxaw ñàkk a dem ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi daan ko méngale ak ñàkk a dem ci toole xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni Abdou Xudoss Mbakke daa déglu ay waxtaanam ñi ngi fi ñi nga xamante ni at mi mu làqu ci la ñu juddu am fukki at ak juróom-ñett bu ñu dégloo waxtaan yi danañu xam ni am na jëmm ju fi nekkoon joo xamante ni jaamu yàlla ak liggéey la boole woon manoon ci jaamu yàlla waaye manoon ci ak taalibe defoon kilifa ñi ko waroon a yilif taxawoon ak magam Cheikh Mamadou Hawa Balla lool ba Daaru Muhti bu doon ab état ñu ku bàyyi woon xel adduna la ndax bi mu jiitee julli yi di juróom fukki at daf ni mbir de boo ko jiitee juróom fukki at am ñu topp ci yow man ko na nga ko mane boo ko wéyalee day nuru ak bëgg adduna keroog tabaski gi nga xamante ni sëñ Moodu moom waajee na ngir ñëw ànd ak moom julli ji dañoo ñëw mu ni ko àndal ak mbooloo mi ngeen dem julli ji man naa ko dama ko mane woon waaye xam ngeen ni sunu boroom mayewut day able te topp mbir ba ñedd ko Cheikh Abdou Xudoss waxtaanam yi nga xamante ni tàmmoon nañ ko ci moom ay alxuraan yi bayit yi xasida Sëriñ Tuubaa yi bu ko toppoon bëgg a jiite dem ba ak mag fa mu ko gën a mane fa la ko bàyyee moo tax soo demee ca marsiyaam ba woykat ba ngay wax ni bàyyi na àdduna bam laa ko bàyyi
du ko damoo moos moo ko njëkk a bàyyi maanaam àdduna du damoo ni bàyyi naa Sëñ Abdou Xudoss déedéet ndax Sëñ Abdou Xudoss dafa bàyyi àdduna bu ko àdduna daataa bàyyi na àdduna bam laa ko bàyyi du ko damoo moos moo ko njëkk a bàyyi na jiite ati at te man ko waxtaan wa it mun naa Basiiru def ko ndax xam nga nit ki sunu borom daf koy abal rek da ngay dem ba naag ñëw ngay wax di juum wala ngay fàtte waaye ba mu bàyyee jiite bu ñu julee ba noppi fekk ko ca kër ga mu waxtaan bokk yi kon lii rek laa doon tënk ci Boroom Daaru Muhti te dundam gépp mu jeexal ko ci jaamu yàlla ak liggéey kon ci Abdou Xudoss Mbakke yàlla na ko sunu borom fayal mbokk yi kon incha rabbi suba yaa xafaara zunub Cheikh Sidil Maxtaar Serigne Cheikh Awa Balla moom la ñu fas yéene jéem a xamale ak mbokk yi noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaax ngir ngeen dem abonné yi ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen daal di koy mën a am maa ngi leen di sant di leen gërëm mu doonoon seen mbokkum taalibe liggéey akoonu Boroom Daaru Muhti Mbay Géey Sell ma di leen ndokkeel ci bisub Boroom Daaru Muhti bii nu jëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu I'm